UCAB FM. li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye. budget Sénégal bu moom lañ doon waxtaane yéenekaay yu bëri ci lañu dellusiwaat ci tëj tegu doonoonu ko tëj li nga xam kon moo jëm ci wàllu ko liggéey bi ak xayma bu doonoonu ko ca def sunu naataangooy di source aneñu ki nga xam kon mooy jëwriñ yor wàllu koomum réew mi Abdoulaye Daouda Diallo koy rafetlu na lool liggéey bi nga xam ne ko moom lañu ci def sunu naataangooy di enquête xëy duñu xamal nag ne lu ci mën demeeku marathon budgétaire doon jaabante bi nga xam ne kon ñii di jëwriñ yi doonoonu ko def ci pencum ndaw réew ma matal nañu liggéey ba jëwriñ ji gàllo wàllu ko koom yi doon finance ak budget moom Abdoulaye Daouda Diallo rafetlu na lool taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci taxaw ak yaakaar ji nga xam ne ko am nañu ko yaakaar ci wàllu ko liggéey bi ngir rek Sénégal ñu mën koy joyanti gën koy jëmee ci kaw yéenekaay bi di ñu xamal ne taux de croissance te doon yokkute gi nga xam ne kon moom la doon séentu daanaka lañ ca doon séentu am nañ fuuf lu ko ëpp ndax daanaka boo ko doon xool ñett lañ doon xaar waaye lu ëpp juróom sax lañ ca far am yéenekaay bi di laas di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku tëj teg session budgétaire 2022 bu doonoon ko amal yéenekaay bi di ñu xamal ne taux bi nga xam ne kon am nañu ko Sénégal mi ngi toll ci téeméer boo jël juróom ya ci ak yokkute bi nga xam ne kon doonu ko ci xaar yéenekaay bi di ñu xamal nag ne bu njëkk nag ñu ngi doon séentu rek ñett yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën a nemmeeku jéego yi nga xam ne kon def nañu ko ginnaaw bi nga xam ne kon mbas mi dugg na fi ak léegi mbetteel dëggantaan la ñu am ci wàllu ko yokkute gi nga xam ne kon nemmeeku noonu ko ci critique yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko budget bi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ci atum 2022 yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku mën nañu wax ne ak yokkute gu taratar goo xam ne kon gis nañu ko ci juróomi junni milliards yoo xam ne kon tegal na téeméer juróom ñeent fukk ak juróom ñett yéenekaay bi di ñu xamal ne lu toll ci téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci ay programme yoo xam ne kon dëxañ nañu ko ca biir yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon mooy dem ci wàllu ko croissance doon yokkute gi yéenekaay bi moo ñuy xamal ne Sénégal kay fi mu toll nii la nga xam ne kon moom lay séentu jëm na ci daanaka lu jege si juróom ñett ci téeméer boo jël moom la ñu bëgg ngir mën koo ci am yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji ñu ngi xool yan pexe ki feem lañ mën a def ba réew mi ñu gën ko joyante libération yéenekaay ne nu ministre des finances moom kay fésal na li nga xam ne kon moom moo di yokkute ak taxawaay bi nga xam ne kon moo di Sénégal ci taxaw nañu ko su naataango di doo xam ne bëri na ci ay bor yoo xam ne kon Sénégal gàll woon nañu ko fi mu toll nii lijjanti nañu ko ba delloo ko seen ay borom sunu naataango di ñu xamal lu jëm ci wàllu ko ilibaani joodu ñu fas yéene nañu ko indiwaat l'observateur moo xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko constitution doon charte réew mi nga xam ne kon doon nañu ko càmbara ko xoolaat bëri na ci ay lëj-lëj ak lënk-lënk yoo xam ne kon jot nañu ko caa gis mën a indi gàllankoor ci jëfinu doxalinu ko nguur gi yéenekaay bi di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci ñenn ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu constitution ñoom nag ña ngay artu li nga xam kon moom moo di nguur gi yéenekaay bi di ñu xamal ne bés boo xamante ni si rek njiitu réew mi xaatim na loole di décret ba doon promulgation ba boobee nanu xam ne rek ab gouvernement kon amatul ci biir réew mi ndax dañuy jàpp ne kon démissionné nan yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku ci ñoo ne kon fukk ak ñeenti fan dong la ñu am ngir mën a doon lu jëm ci wàllu promulgation bi su naataango yi di ñu xamal nag ne loole kon fi mu toll nii xat na lool ci njiitu réew mi que ñu koy jàppale sunu naataango yi moo ñuy xamal ni kon mën nañoo jàpp ne ca dëgg-dëgg kon lu jëm ci wàllu ko promulgation boobee kay bu ñu koy amal fii ak fukki fan ak ñeent kon balaa campagne électorale locale yi lañu ko fas yéene doon Walf Quotidien xëy di ñu xamal nag ne ki fi nekkoon maire ko Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall moom nag yëkkati na ay kàddoom di fépp ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko li nga xam kon moom moo di élection 2024 yi fësal na ak bokkam yéenekaay bi diñu xamal kon kay doole ak fépp la ndax bu ñu koy fàttali ko 2019 bëggoon na ko ñu gàntal ko moom nag nee na 2024 moom waaj ne kenn mënu koo teree bokk yéenekaay bi diñu xamal ne kon kay coow tàmbali na ca juddu lu jëm ci élection locale 23 janvier 2022 yéenekaay bi di Vox Populi yéenekaay diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku ñii di waaye askan wi nee nañ kat fi mu toll nii seen xel dafa teey lool ci ak càcc goo xam ne kon boo sàggoontul danañ ko amal ci li nga xam kon moo jëm ci wàllu ko jongante yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne jamono ji kay ña ngay def seen ay pexe feem ngir mbir mi lépp mën a tegu ci yoon leer nañ Sud Quotidien yéenekaay moom ma nga ci lu jëm ci wàllu ko bilan bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu ko dépôt liste yi nga xam ne kon doon na ko ca amal fi nga xam kon moom moo di yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne ko moom lañ ci nemmeeku mooy nag bëri na si ñoo xam ne kon seenu mer fi mu toll nii ngir ñu mën koo jeexal lu jafe la Le Soleil yéenekaay moom nag mi ngi ñuy waxal lu jëm ci wàllu ko lii di prix Galien boo xam ne kon doon na ko afoon mu doon prix lu jëm ci wàllu ko jotaay boo xam ne njiitu réew mi président Macky Sall moom nag jot na caa dellusiwaat ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko pharmacie ak li nga xam kon moo di cër bu war na leen ko jox waaye tam
jëm ci wàllu ko garab yi ci Afrique yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi moom président Macky Sall nee na loolee moom fay ñu bàyyi ko xel yéenekaay bii di igfm.sn moom nag xëy dellusiwaat ci kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre yëkkati na ko jëme ko ci askan wi gi leen dellusiwaatal rek ngir ñu bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo di jëfi ñenn ci way politique yi igfm.sn nañu xalifa général des mourides ki yore kàddoom doon Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre ma nga woon ca Pikine ca Ndakaaru moom nag foofee la yëkkatee ay kàddoom di dellusiwaat xelu ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi ngir rek ñu bàyyi xel ci jëfi ñenn ci way politique yoo xam ne kon daanaka fañ leen di diri doonul la gën Dakaractu.com ba tey ma nga ca ngaanuk Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre ca Ndakaaru moom nag bi yoon mi ngi delsi ci ndox mi nga xam ne kon moom lañu nemmee ko ci anéri jumaa ji yéenekaay bi neenu kay ki nga xam ne kon moom moo di Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadre ma ngay dalal xel yi ne jarul tiit jarul am benn rëg-rëg goo xam ne kon danañ ko ci defal delsi na ci ab vidéo boo xam ne kon sunu naataangoo yi ñoo ñu ko cay nettali li nga xam ne kon moom moo di kàddu yi Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadre yéenekaay bi dinu ko ca nettali sunu naataangoo yi di emedia.sn ñoom génn nañu réew mi ña nga ca fi nga xam ne kon moom moo di ca CEDEAO ca ndaje mu doon nañu ko amal ca Abuja ca Nigeria ñoom nag nee na ña ngay ërtal ak xupp ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Mali la ñu bëgg rek mooy jogante yi nga xam ne kon moom la ñu war a tege ñi fa war a jiite réew mi ñaar fukk ak juróom-ñaari fan ci weeru février wi ñu dëgmal bu ñu ko weesu lu ni mooy waa CEDEAO nee na boo saagawuntul ay daan ko tekk ci kaw waa Mali yéenekaay bii di emedia.sn nekk ci internet bi moo ñu koy nettali sunu naataango yi di yéenekaay bi di Walf Quotidien ñoom ña nga ca luñ ci mën di nemmeeku jamono ji kàddu Khalifa Sall yi nga xam ne kon fi mu toll nii ma ngay wane boppam yéenekaay bi Walf Quotidien nag luñ ci mën di nemmeeku weem yu ñëw yëpp génn na ko ci biti fi mu toll nii ab defante moom lay waajal Walf Quotidien ñu koy nettal Tribune yéenekaay moom ma nga ca Serigne Mbaye Thiam mi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di ko tënk ne nu koy jamono ji ci li nga xam ne kon moom la nekk ay jafe-jafe dëggantaan la ci diggante Sen'Eau ak yeneen ci yoo xam kon ay koñ yoo xam ne kon ña nga ca Ndakaaru amuñu ndox ab diira nga ni facture yu cher yi nga xam ne kon nemmeeku noonu ko yéenekaay bi di Tribune nekk ay jafe-jafe dëgg lay dund Sud Quotidien yéenekaay moom ma nga ci ab jàngat boo xam ne kon grand dek jot nañu koo def si yéenekaay bi diñu xam lu jëm ci wàllu ko liste électorale yi nga xam ne kon moom lañ ko ca doon def fa bëri na ci ay mbiicoo mbaalo yoo xam ne kon dox na ci diggante ñi nga xam ne kon ñenn ci ay préfet ak lii di cour d'appel sunu naataangoo réew mi ñoom ña nga ca Mary Teuw Niane mi nga xam ne kon jamono ji ak di tàngeem ci lu jëm ci wàllu ko njàng mu kaw mi moom nag jot na ko caa feesal ci ki fi nekkoon ay jamono jëwriñ ji yore woon wàllu ko njàng mu kaw mi jot na ko caa leeral yéenekaay bi di Le Mandat moom ma nga ca kii di Pape Diop mi nga xam ne kon jamono ji feesal na li nga xam ne kon moom moo di yéeneem ngir jël Ndakaaru yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ngir dellusiwaat ci njabootu ko libéral gi yéenekaay bi diñu xamal nag ne jamono ji kay ki nga xam ne kon moom moo di Pape Diop ñu ci bëri moom mi fi nekkoon meeru Ndakaaru ñoo ngi ko cee xaarandi Le Quotidien yéenekaay moom nag fi mu toll nii dellusiwaat na ci kàddu yi nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko FMI financement bi nga xam ne kon def nañu ko jëmale ko ci ndaw ñi jigéen ñi FMI yëkkate ay kàddoom jëme ko ci ñi xam ne kon ñoom ñoo di waa DER yéenekaay bi xëy diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku kii di njiit la di Christine Lena moom mi nga xam ne kon moom mooy yëkkate ay kàddoom ne nag la mu bëgg mooy lu jëm ci wàllu ko modèle bi nga xam ne kon Sénégal moom lay doxee ci wàllu ko DER bi Afrique yëpp nañu ko roy ndax loolee mën na leen a jural njëriñ laas yéenekaay moom ma nga ca taux bi nga xam ne kon jot nañu ko nemmeeku ci biir budget réewum Sénégal sunu naataango yi diñu xamal nag ne loolee lu mat a bàyyi xel la jeexale ko jàngoro ji di coronavirus sunu naataango yi Dakaractu.com nekk ci internet bi ñu ñuy xamal ne réewum Sénégal altine tey ji fukk ak ñetti fan ci weeru ko décembre atum 2021 réew mi yëpp juróom benn nit la ñu gis ñu am doomu jàngoro ji ci junni ak ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukki nit ñi nga xam ne ñoom lañu xool seen aw yaram yéenekaay bi diñu xamal ne am na juróom benn ñu ko amoon ñooñu wér nañu limuñu ci kenn koo xam ne kon ñàkk nga ci sa bakkan niki tey ji sunu naataango yi diñu xamal ne réew mi yëpp ñeent fukk ak juróomi nit la waa kër docteur Tim di leen ci faj ci ñooñee ñaar ña nga Sowétas mbokk yi yéenekaay ya ngoog dig di jooy lëg inshallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye